nga xam ne dafa dajoon àdduna daj jamono nekk ci biir xolu doomu aadama yëpp. wal falu inda rasulillah moo xaraaru laakin na ma ahmadul muxtaaru dañ koo tànn ba noppi tànnaat ko ci biir tànn fi. lenn ñorul lu sëriñ Tuubaa rek lenn ñorul lu sëriñ Tuubaa ak njabootam gi di ñaan yàlla sunu borom xam ne dara tëru mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak mën te di ko jëfe fu nu toll sax ci ndigalam rek. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun noo ngi sant sunu borom mi nga xam ne ci moom lañ bàyyi ko woon te ci moom la ñuy dellu. Cheikh Sidil Muxtaar bu fekkoon ne mën nañu xëccoo dana tax du dem kon benn jullit du ko bàyyi mu dem. moom la nu may surul masuun xar baax la fee sa bani góoj baay baa ko lëm ci xarnu bi. doomi Serigne Touba dafa doy lépp te ñoom kenn ku ci ne da nga am samay bopp goo xam ne gi moo la ko xaasale. Cheikh Mahamadou Lamine dafa bokk ci kenn ci njabootu Cheikh Al Khadim yàggu fi loolu waaye suñu borom cërale woon ko loo xam ne nag kenn fekk ko ci bi ci jëkk ci wàllu baatin as-sirrul masoon moom la ko Cheikh Al Khadim joxoon. Cheikh Mahamadou Lamine nag ni ma ko waxee woon doon na Sëñ Tuubaa ci wet yu bari waaye dañuy dikk ci mawhiba bi ak xaas ji wax ci li nga xam ne bii gis nañ ko ci ay mbindam. wax na ne makkante ni yaa rabbi tamkiina rijaal loolu ak waxee ni sëñ bi benn la waaw sañ-sañ beeg may geeg mbóot yeeg xaas yi daje na ci mu ngi roog loolu waxee ni sëñ bi. Cheikh Abdoul Ahad daf daan wax ni xaritam la woon daa wax ni fu mu ko mas a fekk bu ko séenee bañam lay jëkk a gis bu agsee bu ko ne asalaamaaleykum kooku du waliyu waa Kajoora mu ni ko boole ci bawal ak fépp loolu lépp ci sirul mason du ko Cheikh Al Khadim jagale la woon la bokk. kooku nag ku bàyyi ko ci moom ñu ne doomam melo bu mel rek du yem kenn. loolu sant nañ ca soxna Mati Lay ndax dama ko ne du Mati Lay matu lay la ndax ku ñu yónni ci kër nga indi fa sëñ Tuubaa mat nga foo lay fa nga jóge woon du sëñ Cheikh Mati Lay sëñ Cheikh matu lay la. Sëriñ Bay Jaxate daa waxoon Sëriñ Tuubaa ne moo mat te def lu ko mat moo yéeme def lu ñu naw moo tàbbi pays boroomam génn may ku ne ndam. Sëñ Sidi Muxtaar loolu la doon dund 1925 bi mu feeñee jamono ba 2018 bi mu génnee àdduna ci boromam rek la nekkoon. kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bokkoon ci ñi nga xamante ne bi feeñ nañ ci Mbacke Kajoor ñu tuddee ko Serigne Sidil Muxtaar mooy Serigne Cheikh Awa Balla mu doonoon koo xamante ne bi way juróom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke amoon na ci moom yaakaar lool ba tuddee ko jëmu jooju. bi mu demee matal dal jàng itam sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Bara moo ko dalal jàng moom ci boppam ngir bëgg ko barkeel àlluwaam soo ko jox waaye turandoom maam Cheikh Awa Balla. Serigne Sidil Muxtaar biñ ko joxee Serigne Cheikh Awa Balla mu jaarale ko fi nga xamante ni bi fa la ñuy jaarale doomu soxna muy jàngal ko alxuraan ak xam-xam jàngee na foofa jàngee na ci fi ñuy wax Serigne Ñaan Diop jàngee na ci Serigne Modou Dem ginnaaw ba nag la wàññi ko waat ñibbisi fii nga xamante ni bi moo di Daaru Marnaan nekk ak Serigne Cheikh Awa Balla fa la sampee kër bi nga xamante ne bi jóge na fa nag mu dem dëkk bu ñuy wax Tambédou ci ay mbokk way juróomu jigéen ba mu fa jógee nag la sañ ci kër Ngànn. Cheikh Sidi Muxtaar nekkee xalifa général des mourides moom it le 1er juillet 2010 lim njëkk a def ñëpp dégg nañ ko dafa daal di woote daal di ni yoon wa Serigne Touba awoon de ak rakkam foofee laa fas yéene aw ndax daa mel ni doomi Serigne Touba ñoo ma mën seen yëf te ñoom ñëpp dem nañ tey nag ñi fi des mooy ñi ko bokk séq ko ñoo fi des
mbir nag boo ko bokk ki nit seq kook ñoom da ngay waxtaan ak ñoom ba dégg ak ñoom kenn ku nekk nga am loo ko nu mu tuddati ndax ñoo ci bokk yéene. mbir yi Cheikh Saliou lool ci ni ma waxee woon ne yërmandi ji ak bëgg gi Sëñ Tuubaa ak wóolu gi. mu nekkoon kilifa goo xam ne kilifa mboolem melokaan yi nga xam ne moo day ci kilifa suñu borom defoon na ko ci moom ba ci njëkk di nekk bi gën a ëpp solo mooy kilifa goo xam ne ku ragal yàlla li ñuy waxee bëtu taqwa suñu borom defaloon na ko foo ko gisee rek sax su xel dellu ci yàlla bokkoon na ci innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum bokkoon na ca mu nekkoon kilifa gu dal te loolu bokk na ci màndargay kilifa gu tabe kilifa gu mën a jaboote ndax dafa mën a muñ. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jëmm ju dal la jëmm ju yaru la muy nit koo xam ni ku teey la nit koo xam ni ku mën a muñ la nit ku xam lu bari mën a sette maanaam mën a ràññatle waaw ku yàlla may xel la ku mën a ràññatle ku mën a seetlu la waaye nit ku dëggu waaw ku dëggu la nit la koo xam ni danga koy jëlale la xam na lépp waaye dafay jëlale. Cheikh Sidi Mokhtar daal suñu borom mi nu ko joxoon mooy ki nga xam ne mooy matal jikkoy doomu aadama la mu tagge woon yonent bi nag ci jikko yu rafet Cheikh loolu moo nekk ci Cheikh Sidi Mokhtar. yonent bi ci boppam daa mel ne ba doon bàkku lam bàkku mooy ab yar ki teggin adabani rabbi fa ahsana ta'dibi la waxat sun borom ne ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim moo tax nga màgg ba noppi am jikko yu rafet yi sëñ Tuubaa ne ko nag kon maa koy xotti li yére labista siyaabal majdi wal fadli wal ulaa wa fiika min axlaaq ma ahdisal kulla loolee nag moo nekk ci sëñ Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar xam lu ko naqari ci nit yombut ku mën a sutsaal doomu aadama la day nekk nit xam ci moom sikk yu bari waaye du ko jàmb du ko wax doonoon kilifa goo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la ndax mas naa wax ci làmmiñam na loo gis ma di ko def rek dàkk bëggu Serigne Touba la jublu ba ci ñim daan yóbbu Makka te mu doon lu ko itteel def ko liggéeyam bu ko ñor dadaa wax ne at maa ngi fàttaliku daaw jékki ba muy bëgg dem ñu bëree bëri jàpp nañ ci ngir bañoon mu dem Ndakaar gunge ji leen mooy leen lii may def te liggéeyal Serigne Touba laaj fas bu sama bakkan desee baax na. sëñ Bamba nag kat bu fekkee gaa yi jiitu danoo doxoon ci lislaam Serigne Touba defoon dafa naaw Serigne bi daa jënd Touba nag mayee fu ko kon kum fi teg mat na ko taay sëkk neeti ma waaw. la yonent bi waxoon nag sayyidul qawmi xaadimuhum kii nekk sangu bindeef yi faaw day mel ni seenu jaam Cheikh Sidi Mokhtar foo ko mos a fekk ñu ngi ci liggéeyal bindeef yi lenn lu muy liggéeyal boppam nga xam ne njariñul boppam a tax ma di ko liggéey man xaw ma ko. dafa sacrifier boppam sacrifier ak njabootam door a man li mu man daanaka su ma koy nattalee damay wax ni dafa jël doxinu waajuram Cheikh Abdou Lahad roy ko moo tax tey jii fu ñu tuddee kilifaam yu baax yi teg ko ci. wallaaxiru xayrun laka mina loolaa la xaman addina mi loo ci am la yàlla dencal àllaaxira ko fop te demoon yonent bi wallaaxiru xayrun laka mina loolaa bu boobaa nag fa sawfa yu'tika rabbuka fa tarda loolee nag seen Cheikh Ahmad lay da cee tegan am xelam teg ci bëtam teg ci bëggam bëggul woon dara lu dul yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa tey doo dégg kàddoom bëriwul te jëf ju fu rëy mooma ak taali bi daal moo ko jàngalaat ñëpp. di jëmm joo xam ne itam diirub muy nekk Serigne Bara lu mos a am rek moomale na ko waajuram ba bi mu nekkee Serigne Touba itam lu ko nit jox defaat na ko addi Serigne Touba faggulu dara ak njabootam faggulu dara boppam nekk na fi Serigne Touba lu ëpp juróom-ñaari at gisuma kër gu mu fi tabax gisuma tabax bu mu fi tabaxal boppam kon kooku lu mu somb rek liggéey Serigne Touba la. nit la koo xam ne boppam ñëru ko woon yittee boppam ñëru ko woon dara adduna li muy bari ay xemmemteef yàlla dimbaloon na ko de maanaam ñëru ko woon taalibe sëñ Tuubaa yee ko ñoroon ak liggéeyab sëñ Tuubaa bi ak dëkkab sëñ Tuubaa bi ndax lu mu loo mas a wax ci àddina rek loolu la. ni mu fonke woon daara alxuraan yi ni mu fonke woon njàngum xam-xam
ak ni mu daan dundalee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu li mu daan seq ak ñoom ci ngay xamee ni mu fonke woon alxuraan ak ni mu fonke woon xam-xam. léppam alxuraan la woon léppam sunna la woon léppam Cheikhul Khadim la woon kon daanaka ab liggéeyam boo ko tënkee ci alxuraan tënk ko ci sunna tënk ko ci Sëñ Tuubaa moom ci ñetti yooyu rek la woon dox amul ñeenteel. mu doon ko fonk alxuraan saa su nekk dana la laaj dongay bi ma ko mujjee bàyyi xel nii rek ci jotaay bi ñu mujjoon di jotaay damaa ñëw nuyu ko yëkkati àddiya jox ko ngir sëriñ bi mu daal di yëkkatiwaat ab lim bu takku yónni ko Cheikh Ndiaye yëkkati ko jox ma ko ne ma lii man dama koo jàppee ca daara ja ndax damay liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga koy liggéeyal man na ko sëriñ bi man damaa bëgg nga may ñaanal rek maanaam man liggéey bu ñuy liggéey sëriñ Tuubaa jàpp naa ne man la war. fam jaar sëriñ Saliou Cheikh Jili Cheikh Laat Cheikh Fallou Cheikh Moustapha jaar yu baax la yu siiw bindoon na kaamil bu set nag cib loxoom ne ko cas jébbal ko Cheikh Saal telum koy wax mu tontu ca waaw. fanweeri yoon ak ñaar jox na ma ko ay kaamil ma séddale ko lim boobee nekk 27000 yu topp defe naa lim baa ngi fii sax 27408. ñaar fukki junni kaamil ak juróom-ñaar. ak ñeenti téeméer ak juróom-ñetti téere. loolu sëñ Sidi Mokhtar séddale moom la séddale daara yi. ci juróom-ñaari at yi. ci alxuraan la doon dox moo di ku ne teg na sa bët. téere xam-xam yi itam ñu séddale ko majaalis yi ñi nga xam ñooy jàng ci waaw mooy sëñ Bakki Abdourahmane moo ko daan séddale. téere xasaayit yi nga xam ne moo ci ànd itam bari gi ëpp na moom dañu di ko jox sëñ Moustapha Mahmoudan ngir barkeeloo ko moom ci sëñ Massamba mu di ko séddale waaw. mu fees dell ak yërmande fees dell ak kersa benn yéene rek la am mooy yéene Cheikhul Khadim yi mu amoon ci dëkkam bu sell bi am ko ci lislaam am ko ci njaboot gi te dénkoon loola Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne ku fi mas a jaar ci nga mas a dëkk moo ne mu ne njabootu Sëñ Tuubaa gi ak dëkkam bi ak taalibeem bi ab sàmm laa ci waaye duma bàyyi dara kenn di ko ruur. doomu aadama suñ borom mën na ko may lépp waaye li ëpp doole ci li ko suñ borom di may doomu aadama mooy nite nit ku nite foo gis rek xamal ne du nituk neen ndax loolu cër la bu suñ borom di maye ndax Sëriñ Tuubaa mat googee mu matoon nite gaa ko raw waaw loolu suñ borom da ko mayoon Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar ku sàmmoon la ku mën a jaamu yàlla la ku fonk bokk la bëgg Sëriñ Tuubaa la te bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp amul kii ak kaa ñëpp la boole yiir woo yërëm. nit ku neex a liggéeyal la woon ndax fi jamono toll mu yilif yoonu murit yor ak njaboot di àddina bépp di ñëw ci moom te nit musu koo man ci àdduna ne ko nangam ak nangam ci nit maanaam ba mu sukkandiku ci lu dul li mu gisal boppam teg ko bëtam xamal ko boppam. bi fi sëñ Abdou Aziz Bara bàyyi ko mu wutu ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine lim jëkk def dafa woo ñëpp ba ñëw mu ñu bëggatuma kenn di wax taalib diw laa ci biir kër gi taalib sëñ Modou Bara la wala taalib sëñ Bass Khoudia la wala sëñ Abdou Lahad Bara la wala taalib sëñ kenn la déedéet nañ wax taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa xam dajale njaboot gépp dajale taalibe yi ba ñëpp nekk wenn say loolu la jëkk a def. jëmm jooju nag nekkoon koo xamante ne bii kenn la ci kilifaam Serigne Abdou Aziz Bara ku ko toppoon la ku ko déggaloon la ci ay ndigalam. Cheikh Sidi Mokhtar am na fu mu nu tegoon waaye fi mu nu tegoon du sunu njàmbaar du sunu melokaan ci baaxu boppam la nu jàppe woon ak démb. ñoo ngi koy sant moom Cheikh Sidi Mokhtar di ko gërëm ci doyloo kim doyloo njabootu Sëñ Fallu ci lii. ku fonkoon ñooñ sëriñ bi la mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba rawatina ñi nga xamante ni bi mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax it suñu wajur it daa am cër bu mu ko joxoon loolu moom Serigne Moustapha te gis naa doomi Serigne Moustapha yëpp kenn ku ci nekk xër na ci yow def na ci yow jëflante na ak yow ba kenn ku ci nekk it taxawaay bi muy taxaw ci yow da ngay jàpp ne moom yow rek la am. lii waajuram ba Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal sëñ Sidi Mokhtar bi mu ñëwee dafa yaatal lépp tàllal ñëpp loxo te boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la seqalal liggéey bi kenn ku nekk ak fam la teg ci ngay xamee ne kon moom lii mu doon dund xam na ne
du yëfi kenn yëfi ñëpp la waaye itam nag mu ànd koog ñëpp. biñ toogee it gis nga nii mu def ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Cheikh Mamadou Lamine ñu ko ci mag mbaa ñu ngi ci mag kër gu ne ñoo fa nekk di ay njaboot yëpp da leen dikk taf leen ci boppam ku xool daal di gis. moom de la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek boole de moom yàlla moo koy def ànd nag bu yàgg te rafet ay jikko rek ko mën a def. defal na ma loo xam ne lii jomm na ma. nekk nit koo xam ne ku mën a dimbalee la ndax su ma saa bay ba noppi daf koy denc ci ay sax suñ demee ba nga xamee ne di nit yi li ñu bayoon jeex na mu woo leen ñu koy bojj di jël dugub yi di ko séddale loolu yàgg na koo def rawatina 1972 bi nga xamante ni nawet baaxul woon nga xiif dafa amoon Sénégal. bàyyi woon xel taalibe yi la ak bokk yi. jaxasoo gu ma jaxasoo ak moom tax Serigne Saliou yónni ma fa jox ma juróom fukki saakuy dugub ni ma demal yëtal ma ko Cheikh Sidi Mokhtar nekkoon na ko yeggalee nawet bi booba mois d'août lañ nekk bi ma ñëwee fekk ko kër Ngànna ma fekk ñaari sàq yi juróom yoo nga xamante ni bii da ko may waa réew ma ñuy bojj di yóbbu seen kër nga xam ni day mel ni juróom fukki saaku laa ko yëtan waaye fekk naa moom mu téeméeri saaku yoo nga xamante ni bii séddale na ko waa réew ma. ku ñëw ne yaa njëkk a def moo tax mu jóg di ca def sa jëf la ñëpp di roy fil bahri ak jéeri. jamono dafa toll foo xam ne roy mënu la ñàkk waaye roy it bi ci ëpp solo mooy nga gis nit ki muy jëf tam bañ a yem ci waxi kese moom nag yàlla mayoon na ko ci wàllu googu ci jëmmam la nga xam ne bu ko dee jëf ñu mën ko caa roy bu baax a baax te ku ca roy it jële ca njariñ yàlla mayoon na ko itam mu néewal ay waxam lool waaye baril ay jëfam lool te loolu lu am solo la ci jikkoy jullit. ku roy ci moom insha allahu tabaraka wa taala da nga am li nga bëgg fii da nga ko am fan jëm. Sëñ Sidi Muxtaar muy koo xam ne bindéef yëpp a ko ameelu cant ak ngërëm ñëpp a ko war a ñaanal itam sunu boroom yokk ay leeram yàggal fi ak njabootam. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñ borom dolli ay leeram te taa suñ ci barkeem te li nga xam ne yéene woon na ko te ne woon ci itam suñ borom saxal ñu ja yoon wi nga xam ne xàlloon na ko itam suñ borom saxal ci njaboot gépp te ñu ngi ci rafet njort di ci dalum xel bu baax a baax. man desilu ma ko dara daal lu di ko ñaanal tey ñaan lépp loo xam ne lii lu mu fi bàyyi la sama borom def ci barke. Cheikh Sidi Muxtaar al xalifatul aam li taifatul muridiya ni yàlla yokk ay leeram di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu yokk ay leeram yotale ko ngërëmul suñu borom ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngërëmul borom Touba ngërëmul Cheikh Modou Lamine Bara waajur mu teddoo. kon nag li ñuy ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba yàlla fab loxoom teg ko ci ak njabootam te rafet nañ ci njort ndax yàlla du sànq jëf ju rafet. njabootam gi mu fi bàyyi itam ñun sëñ Moustapha ak ñii mu jaboote ñoo ngi ñaan ci dara gi sëñ Touba mii suñu borom sàmm leen aar leen suturaal leen seytaane ba ñu dox seen diggante. ñaanal doomam ji nga xamante ni bii ba moom moo fi nekk di Serigne Moustapha suñ borom wéral ko kàttanal ko ba li nga xam ne waajuram nesaroon na ko lépp suñ borom àggale ko ci kàttan ak wér te defal ko barke ak lépp loo xamante ni bii bàyyi na ko fi. Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la fi wutal sama borom kàttanal ko te wéral ay cëram mu àggale naa li Cheikh Mokhtar def naa li boppam ak njaboot gii ma ko àndal ñi ko sëñ bi takke woon mu di saay rek ñu doxee ko noonu mu yooyee rek ànd nekk ci ginnaaw Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom la fi Serigne Touba teg te mat ko sëkk yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko fii te may ko yéeneem may ñun ñëpp suñu yéene barke borom Touba. xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات sëñ Sidi Muxtaar addis bi yonent bi wax moom dal na ci kawam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xayrukum man taala umruhu wa xasuna amaluhu ki gën ci yéen mooy ki fi yàgg te ay jëfam rafet. day jëmu joo xam ne ji di jàmbar lislaam waxuma la yoonu mu waaye lislaam gépp la liggéeyal. حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات moo nekkoon xalifa Serigne Touba gannaaw ba mu nekkee xalifa Cheikh Modou Lamine ibnu Xaadim Rasul liggéey boo xam ne la mag ñi yaakaaroon ci moom lépp matal na ko. yitte ji nga xam ne amoon na ko ci jullit yi nekk benn ne ko maamam ju baax ja bëgge woon waaye juróom yi daa ko doxee noonu mu ñëw taxaw temm ci taxawaay boobu ngir jullit yi nekk benn. ni nga xam ne ni la ko maamam Seyxul Xadim bëgge woon daan ko dund ba tax na wérd yu nekk mu jaar ci. yëpp wérd rek est-ce que lu wérd ni wérd murid li adaratilaay wal yahida ca sun borom la jëm loole nag moom sëñ bi da ko wax ba nag mu jëfe ko. loolu kon wane na ne la maamam bëggoon rek di Seyxul Xadim loola rek ca la jaaroon di ko soññee ba yàlla defal ko ci ndam lu rëy lii mu ko ci defal ndax mujj na jullit yi yëpp nangul ko. ni nga xam ne ni la taxawoon ci lislaam bi ngir ñëpp bennoo moom it suñu borom defal ko foofu may goo xam ne gii nag moom la ko yàlla xaasale ndax ñu ko jiitu woon doon bëggoon nañ ko waaye bañ seete ba xam ne ab cërëma dañ ko bàyyee. moom daal ni ma koy waxee rek dafa mel ni ku déggoon aaya bala muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon nag la mottali aaya ba rek ñi ngi yaakaar yërmandey suñ borom ca loola ci moom muy wattaqullaha la'allakum turhamun. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne min shahaadatil fata xaytu qasat allaa yurdahu fuaadu zirasat suñu doon defal ko mboolem xoolu jullit yëpp nangul ko kon ku yàlla defal doo feex la matul lay def ëllëg fa sëriñ Tuubaa ak sëriñ Baara yonnen ak borom asamaaw. Sëñ Sidi Maxtaar kenn la woon ci lislaam koo xam ne kii Sëñ Tuubaa rek moo ko sàkkan ngir mu taxawu liggéey ak ñun ñii. yëg nañu ne daal dund na ci diine ci loo xam ne dund bu yaatu la boo xam ne képp kuy jullit mënuloo ko fàtte ndax taxawaayam rafet na ràññiku na lool te diine ji ñor ko murit gi ñor ko bokk gi ñor ko loolu it lu ci nekk wane na ci liggéey bu rëy rëy. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan itam. li nga xam ne. moo xew ci jamono bi. tariixa yi. ci tariixa yi. loolu laa bëgg mu jóg fi ba set wecc. loolu la bëgg mu jóg fi ba set wecc. ndax lépp. lenn la. tey jii Sénégal gépp ngi waroondoo te yàlla ak ñaanam ak yàlla ak taxawaayam tey moo ko indi ci moom. moo tax mu waxoon ne bëggatumaa dégg diw ci tarixa sàngam la bokk diw ci tarixa sàngam la bokk ba tarixa yi fi nekk yëpp boole seen kàddu jox ko. bi mu agsee moom dafa daldi ne
bëggatuma dégg murit tijaan xaadir wala leneen julli yeeg yëpp na bennoo benn li ñëpp loolee moo ci moom dong la daanaka ñëpp bëgg na ko waaye ci loxoom la ko yàlla eggale. Cheikh Sidi Muxtaar bu dikkee saf ca lañ fi sosoon kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw. Cheikh Sidi li nga xam ne it bi mu toogee li def na ko ci ay jëf yu bari yu mënta lim li aju ci li nga xam ne mooy wàllu diine ji képp mën naa ca yem du ma ko mën a matal sax waaye fonk lu jumaa yi ak jàkka yi fonk lu diine ji fonk lu ak taalibe fonk lu waxtu yi juróom di wax ne jumaa yëpp di fees jàkk yëpp di fees ak yu mel noonu ak lu mel ni aju màkk gi ak lu mel ni liggéey ci bindeef yi liggéey boo xam ne bii bu ñëpp teg loxo la. bi muy door a jóg mu ne jàkka yi day tabaxuñ ko rek ngir muy am benn sàppeek ñaar waaw tabaxuñ jàkka yi ngir muy am ñaari sàppeeki benn dañoo tabax jàkka yi ngir bëgg mu fees kon na ngeen di dem ci jàkka yi di julli loolu yëkkati na ci kàddoom ba àdduna sëpp dégg ko kon xam nañ ne kooku jàkka ak julli ak jaamu yàlla ñoroon na ko. bu daa ñëw di julli si jumaa moom ko daa ñëwante bu cooroon jotee ba nga xam ne day duggee ci foofu ci buntu penk bi ay kawas sax nangu ko sol te tànku neen lay def man damay toog ci buntu bi jàkkaarloo muy ñëw kaala gi mu daa muuroo nii di muuru sax def telefum da koy wàcce bopp kese lay def ci naaj wi tànki neen dafa dajale teraanga yëpp daraja yëpp te ndam yëpp ak baax yëpp far sumuru noonu la borom xam-xam koo xam ne ki yëpp dafa daje ci yow nga far sumurlu rek te lësum ba tey loolu yi mu doon ko ci maamam Sëñ Tuubaa li mu war a def lépp def na ko marqué ne jamonoom waaye juróom bu baax wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne adduna kenn du fi sax waaye ku fi jaar war ngaa fexe bu ku ñëwati ci ginnaaw xam ne jaaran nga fi loolu nag Sëñ Sidi Muxtaar def na ko. wala Sëñ Abdoul Ahad waxoon ni adduniya mamarrun la maqarrun loolu la waxoon mu ne adduna ab rombukaay la du ab saxukaay mu ne soo fi jaaree na nga fi rëdd woo xam ne ku fi dikk dana xam ne lii yaa ko fi defoon. dund ku baax lu mu yàgg-yàgg bu fi bàyyi ko day mel ni ñetti fan la fi am ndax am nga njëriñ. jumaay Seexal Xadim ci ñaari sooroor yi du fi jóg ba mukk te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar jumaay Ndakaaru jee daanaka sotti na te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar këru Sëñ Tuubaa gii ci yoonu Mbakke bi daanaka sotti na te ku ko tudd ba tey da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar. ñi mu war a liggéeyal ñëpp liggéeyal na leen liggéeyal na diineel islaam liggéeyal na waajuram Cheikh Ahmadou Lamine Bara ba ñëpp teg seen bët liggéeyal na maamam ci wutu gi mu fi wutu liggéey gi ñëpp teg seen bët kon jëfam rafet na te loolu rek nag moo am solo. moom moo ma wax ne Serigne Abdoul Ahad dey jox naa ko maa ngi fanweeri lettre ak juróom-benn yoo xam ne damaa dem liggéey addiye ñëw jox ko sëñ am sa moom Daaru Musi mu jox ko sëñ Abdoul Ahad. sëñ Abdoul Ahad bind lettre tontu ak firndeel ne jot na ci jox ma ko nee na mu bi mujjee jot muy fanweeri lettre yeeg juróom-benneel bii sëñ am sa ñëwee ci fanweeri juróom bi mu mujjee joxe dafa ñëw sëñ am sa dafa jox ko ne ko nee na waaye nee na nga fa ñëw. nee na bi ma dajale waatee maa ko yóbbul sama bopp bi ma toogee ak Serigne Abdoul Ahad mu ne ma Sidi mu ne ko yow da ngaa bokk ci ñi war a yor liggéeyub Sëñ Tuubaa bi moom moo ma ko waxal boppam ci sama nopp ak làmmiñam. Sidil Muxtaar Mbakke haabil la haalim la borom bi laaya la Serigne Sidil Muxtaar du moroon mooy Bamba tey ci xarnu bi. ku ko xam dëgg da nga xam ne léppam Sëriñ Tuubaa la ci daan jiital bu fekkee la muy def la muy sémb moo xam sororam yii la moo xam jumaa ji ci Masaalikul Jinaan la. sëriñ bi ku liggéeyal sëñ Tuubaa ñoroon la ndax diireb lim fi nekk muy juróom-ñaari at yu teg musuma jàkkaarloo moom te waxuma lu jëm ci dëkk bi wala ci nit ñi wala ci yoonu murit bokki boppam yi ak dëkk bi
ak sëñ Tuubaa rek lay wax ak man. koo xam ne kii ay jëfam boo duggee ci dëkk bi rek jàkkaarloo ak moom ba àddina tukki loolu dootu fa jóg loolu doy na sëkk ndam doy na sëkk seede ci moom te mooy li mu def ci penc mi ñëpp di teg seen bët loolu rek doy na ci moom seede ci ni aw turam dootu fi jóg ba àddina tukki. bi nga yóbbu bayti laay Mbàkke yàlla na yàgga dem bayti laay yaay doonay borom bayti laay yaa doon Bàmba ci xarnu bi. aju mag am naa ci bokk naa ci ñi ko mën a seere ndax at mu ne daana jaarale ci sama loxo lu néew ñett ba ñeenti billets yu mag yoo xam ne daf mën a na nga seet ci jumaa ji ñu ko yeyoo nga jox leen ko ak ci bokk yi nga xam ne ñooy bokki mbusóor yi ci gédé googee ñu ko fa yeyoo te ñu war leen ko jox nga at mu ne danaa la jox billets yoo xam ne yii ci jumaa ji lay jëm yii ci bokk yi. ab liggéeyam daal boo doon seet ñi mu yóbbu màkk rek danga naan kenn attanu ko boo dee seet li muy dimbali ci bindeef yi ci xew yi gàmm yeeg yooyu danga naan loolu kenn attanu ko. ba mu réer nag loola moom naru ko lim naal du niil te du naax saay dox na tànk yu gaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko mayoon ni ko laa uskar illa wa tuskar may fu ñu ma tuddee dañ la fa tudd boo ne asadu an laa ilaaha illallah asadu anna muhammad rasulullah la ciy topp Seexal Xadim bi mu ñëwee it loolee nga xam ni sunu borom tabaraka taala rafaatale na woon ko yonent bi sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko Seexal Xadim taalibim yu mag yi ko toppoon nag Seex Ibra la woon ba mu ñëw mu ne ko rafaatale naa la li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale woon te Sëriñ Tuubaa rafaatale ko foo ne Sëriñ Tuubaa teg ci Seex Ibra Fall loolu te ab taalibe rek la ci jëfa ko may loolee nag ak nangu tànk yooyu rek la Sëriñ Sidi Matar jël ci diggam ak Sëriñ Tuubaa doxalu ci mbokk doxalu ci sët dara itteelu ko woon du nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. li mu bëggoon ci noonu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci noonu moom daa digal te moom la saxoon. yooyu itam nag fas yéene loolu mu nekkoon te daanaka ci la bu nu woon a ginnaaw it buñ ko sàggane nan ko roy te bés ko yéene topp bay jiw ak moom ci ndigal li ñu la digal yëpp sax ci faw rek. dox yi na mu sell woowu nga xam ne moom la doon dox bokk yi di ko leeral ba yu bari man cee génne. loolu bari na ñoo xam ne gis nañ ci ay gisin ndax ni mu nekkee woon juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba noonu itam ne la bare ay chiffres juróom-ñaar yu ñu mën a takk ci moom. xam nga dañ la ne mooy juróom-ñaareelu doomu sëñ Baara Mbacke. toog na fi juróom-ñaari atam yi ak juróom-ñaari weeram yi di juróom-ñaareelu xalifa juróom-ñaari sooro ci jumaa ji ndax juróomam fi nekkoon mu dolli ci ñaar. bis yi suñ borom def na ko juróom-ñaar fii ci TTM suuf si àll ars asamaan si di juróom-ñaar suuf yi di juróom-ñaar mu am juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan yi sëñ Touba am ci géej gi moom la dundaat ci ko àdduna si te defar na fi lu toll li sëñ bi defoon ci géej gi. kon mooy saahibul musabbahaati moom si di Muxtaar defe naa juróom-ñaari at yi juróom-ñaari weer ci topp ci niñ ko waxee bi muy dikkit mooy juróom-ñaareelu xalifa ci kër sëñ Touba. kii mooy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar yàlla nañ ko yàlla fayal. jariñal na yàlla bindeef yi te mooy li am solo liggéeyal na lislaam te mooy li nga xam ne moom la ko maam ji doon doye ak waay juróom yu baax ya waaye nag liggéey bi lépp bi mu koy def am na ku mu àndal ku dalal xelam koo xam ne da koo tegoon ci wetam muy Cheikh Mamadul Muntaxa ni Cheikh Mamadul Bachir nee naa ko am kilifa la dàqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko lépp le woon bindeef yi war na laa njukkal kooku mooy Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na yàlla guddal aw fanam. di ñaanal nag ki nga xamante ni bii moo ko fi wutu di sëriñ Muntaxa Basiru suñ borom guddal aw fanam wéral ay cëram te yokk kàttanam ba li nga xam ne jaayante waat na ko ci yoonu Serigne Touba fas yéene koo liggéeyal ñun ñu fas yéene ànd ak moom jaayante kooga topp ci ginnaawam fas yéene làq ngërëmam. Cheikh Mamadou Mountakha mi sumb gi mu sumb te ñëpp xam ko ci pas-pas da ko bëgg Sëñ Tuubaa ba jax ca takk ba desewu ca dara li nga xam ne lii sëñ bi bàyyi woon na ko fi nattab li wun ni dana ko àggale waaye dañ koy ñaanal yàlla nag mu sofaat fi loo xam ne lii
jëf ju sax lay doon joo xam ni ju ni fàngale doon joo xam ni ku tudd mag ña boole ko ci. huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات nga xam ne dafa dajoon àdduna daj jamono nekk ci biir xolu doomu aadama yëpp. wal falu inda rasulillah mu xaraaru laakin na ma ahmadul muxtaaru dañ koo tànn ba noppi tànnaat ko ci biir tànn fi. lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi di ñaan yàlla sunu borom xam ne dara tëru mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak mën te di ko jëfe fu nu toll sax ci ndigalam rek. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun noo ngi sant sunu borom mi nga xam ne ci moom lañ bàyyi ko woon te ci moom la ñuy dellu. Cheikh Sidil Muxtaar bu fekkoon ne mën nañu xëccoo dana tax du dem kon benn jullit du ko bàyyi mu dem. Ahmadul Amin moom la nu may surul masuul xar baax la fee sa bani góoj baay baa ko lëm ci xarnu bi. doomi Serigne Touba dafa doy lépp te ñoom kenn ku ci ne da nga am samay bopp goo xam ne gi moo la ko xaasale. Cheikh Mahamadou Lamine dafa bokk ci kenn ci njabootu Cheikh Al Khadim yàggu fi loolu waaye suñu borom cërale woon ko loo xam ne nag kenn fekk ko ci bi ci jëkk ci wàllu baatin asirrul masoon moom la ko Cheikh Al Khadim joxoon. Cheikh Mahamadou Lamine nag ni ma ko waxee woon doon na Sëriñ Tuubaa ci wet yu bari waaye dañuy dikk ci mawhiba bi ak xaas ji wax ci li nga xam ne bii gis nañ ko ci ay mbindam. wax na ne makkante ni yaa rabbi tamkiina rijaal loolu ak waxee ni sëñ bi benn la waaw sañ-sañ beeg may geeg mbóot yeeg xaas yi daje na ci ñu ngi roog loolu waxee ni sëñ bi. Cheikh Abdoul Ahad daf daan wax ni xaritam la woon daa wax ni fu mu ko mas a fekk bu ko séenee bañam lay jëkk a gis bu agsee bu ko nee asalaamaaleykum kooku du waliyu waa Kajoora mu ni ko boole ci bawal ak fépp loolu lépp ci sirul mason duju ko Cheikh Al Khadim jagale la woon la bokk. kooku nag ku bàyyi ko ci moom ñu ne doomam melu mu mel rek du yem kenn. loolu sant nañ ca soxna Mati Lay ndax dama ko ne du Mati Lay matu lay la ndax ku ñu yónni ci kër nga indi fam Sëñ Tuubaa mat nga foo lay fa nga jóge woon du sëñ Cheikh Mati Lay sëñ Cheikh matu lay la. Sëriñ Bay Jaxate daa waxoon Sëriñ Tuubaa ne moo mat te def lu ko mat moo yéeme def lu ñu naw moo tàbbi pays boroomam génn may ku ne ndam. Sëñ Sidi Muxtaar loolu la doon dund 1925 bi mu feeñee jamono ba 2018 bi mu génnee àdduna ci boromam rek la nekkoon. kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bokkoon ci ñi nga xamante ni bi feeñ nañ ci Mbacke Kajoor ñu tuddee ko Serigne Sidil Muxtaar mooy Serigne Cheikh Awa Balla mu doonoon koo xamante ni bi way juróom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke amoon na ci moom yaakaar lool ba tuddee ko jëmu jooju. bi mu demee matal dal jàng itam sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Bara moo ko dalal jàng moom ci boppam ngir bëgg ko barkeel àlluwaam soo ko jox waaye turandoom maam Cheikh Awa Balla. Serigne Sidil Muxtaar biñ ko joxee Serigne Cheikh Awa Balla mu jaarale ko fi nga xamante ni bi fa la ñuy jaarale
doomu soxna muy jàngal ko alxuraan ak xam-xam jàngee na foofa jàngee na ci fi ñuy wax sëriñ ñaan Diop jàngee na ci sëriñ mu dem ginnaaw ba nag la wàññi ko waat ñibbisi fii nga xamante ne bii moo di Daaru Marnaan nekk ak sëriñ Cheikh Awa Balla fa la sampee kër bi nga xamante ne bii jóge na fa nag mu dem dëkk bu ñuy wax Tambédou ci ay mbokk way juróom wu jigéen ba mu fa jógee nag la sanc kër Ngànn. Cheikh Sidi Mokhtar nekkee xalifa général des mourides moom it le 1er juillet 2010 li mu jëkk def ñëpp dégg nañ ko dafa daal di woote daal di ni yoon wa Serigne Touba awoon de ak rakkam foofee laa fas yéene aw ndax daa mel ni doomi Serigne Touba ñoo ma mën seen yëf te ñoom ñëpp dem nañ tey nag ñi fi des mooy ñi ko bokk séq ko ñoo fi des mbir nag boo ko bokk ki nit séq ko ak ñoom da ngay waxtaan ak ñoom ba dégg ak ñoom kenn ku nekk nga am loo ko nu mu tuddati ndax ñoo ci bokk yéene. mbir yi Cheikh Saliou lool ci ni ma waxee woon ne yërmande ji ak bëgg gi Sëñ Tuubaa ak wóolu gi. mu nekkoon kilifa goo xam ne kilifa mboolem melokaan yi nga xam ne mooy day ci kilifa suñu borom defoon na ko ci moom ba ci njëkk di nekk bi gën a ëpp solo mooy kilifa goo xam ne ku ragal yàlla li ñuy waxee bëtu taqwa suñu borom defaloon na ko foo ko gisee rek sax su xel dellu ci yàlla bokkoon na ci innamal mu'minuuna llaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum bokkoon na ca mu nekkoon kilifa gu dal te loolu bokk na ci màndargay kilifa gu tabe kilifa gu mën a jaboote ndax dafa mën a muñ. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jëmm ju dal la jëmm ju yaru la muy nit koo xam ni ku teey la nit koo xam ni ku mën a muñ la nit ku xam lu bari mën a sette maanaam mën a ràññatle waaw ku yàlla may xel la ku mën a ràññatle ku mën a seetlu la waaye nit ku dëggu waaw ku dëggu la nit la koo xam ni danga koy jëlale la xam na lépp waaye dafay jëlale. Cheikh Sidi Mokhtar daal suñu borom mi nu ko joxoon mooy ki nga xam ne mooy matal jikkoy doomu aadama la mu tagge woon yonente bi nag ci jikko yu rafet Cheikh loolu moo nekk ci Cheikh Sidi Mokhtar. ndax yonente bi ci boppam daa mel ne bu doon bàkku lam bàkku mooy ab yar ki teggin adabani rabbi fa ahsana ta'dibi la waxoon sun borom ne ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim moo tax nga màgg ba noppi am jikko yu rafet yi sëñ Tuubaa ne ko nag kon maa koy xotti li yére labista siyaabal majdi wal fadli wal ulaa wa fiika min axlaaq ma ahjasal kulla loolee nag moo nekkan ci sëñ Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar xam lu ko naqari ci nit yombut ku mën a sutsaal doomu aadama la day nekk nit xam ci moom sikk yu bari waaye du ko jàmb du ko wax doonoon kilifa goo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la ndax masa wax ci làmmiñam na loo gis ma di ko def rek dàkk bëggu Serigne Touba la jublu ba ci ñim daan yóbbu Makka te mu doon lu ko itteel def ko liggéeyam bu ko ñor daa wax ne at maa ngi fàttali ko daaw jékki ba ñu bëgg dem ñu bëree bëri jàpp nañ ci ngir bañoon mu dem Ndakaar gunge ji leen mooy leen lii may def te liggéeyal Serigne Touba laaj fas bu sama bakkan desee baax na. sëñ Bamba nag kat bu fekkee gaa yi jiitu danoo doxoon ci lislaam sëriñ Touba defoon dafa naaw sëriñ bi daa jënd Touba nag mayee fu ko kon kum fi teg mat na koo taay sëkk neeti ma waaw. la yonent bi waxoon nag sayyidul qawmi xaadimuhum kii nekk sangu bindeef yi faaw day mel ni seenu jaam Cheikh Sidi Mokhtar foo ko mos a fekk ñu ngi ci liggéeyal bindeef yi lenn lu muy liggéeyal boppam nga xam ne njariñul boppam a tax ma di ko liggéey man xaw ma ko. dafa sacrifier boppam sacrifier ak njabootam door a man li mu man daanaka su ma koy nattalee damay wax ni dafa jël doxinu waajuram Cheikh Abdou Lahad roy ko moo tax tey jii fu ñu tuddee kilifaam yu baax yi teg ko ci. wallaaxiratu xayrun laka mina loolaa la xaman àddina mi loo ci am la yàlla dencal àllaaxira ko foofu te demoon yonent bi wallaaxiratu xayrun laka mina loolaa bu boobaa nag fa sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa loolee nag sëñ si Ahmad lay da cee tegan am xelam teg ci bëtam teg ci bëggam bëggul woon dara lu dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa tey doo dégg kàddoom bëriwul te jëf ju fu rëy mooma ak taalibe bi daal moo ko jàngalaat ñëpp.
di jëmm joo xam ne itam diirub muy nekk Serigne Bara lu mas a am rek moomale na ko waajuram wa bi mu nekkee Serigne Touba itam lu ko nit jox defaat na ko addi Serigne Touba faggulu dara ak njabootam faggulu dara boppam nekk na fi Serigne Touba lu ëpp juróom-ñaari at gisuma kër gu mu fi tabax gisuma tabax bu mu fi tabaxal boppam kon kooku lu mu somb rek liggéey Serigne Touba la. nit la koo xam ne boppam ñoru koon yittee boppam ñoru koon dara àdduna li muy bari ay xemmemteef yàlla dimbaloon na ko de maanaam ñoru koon taalibe Sëñ Tuubaa ya ko ñoroon ak liggéeyab Sëñ Tuubaa bi ak dëkkab Sëñ Tuubaa bi ndax lu mu loo mas a wax ci àddina rek loolu la. ni mu fonke woon daara alxuraan yi ni mu fonke woon njàngum xam-xam ak ni mu daan dundalee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu li mu daan seq ak ñoom ci ngay xamee ni mu fonke woon alxuraan ak ni mu fonke woon xam-xam. léppam alxuraan la woon léppam sunna la woon léppam Cheikhul Khadim la woon kon daanaka ab liggéeyam boo ko tënkee ci alxuraan tënk ko ci sunna tënk ko ci Sëñ Tuubaa moom ci ñett yooyu rek la woon dox amul ñeenteel. ma doon ko fonk alxuraan saa su nekk dana la laaj dongay bi ma ko mujjee bàyyi xel nii rek ci jotaay bi ñu mujjoon di jotaay damaa ñëw nuyu ko yëkkati àddiya jox ko ngir sëriñ bi mu daal di yëkkatiwaat ab lim bu takku yónni ko Cheikh Ndiaye yëkkati ko jox ma ko ne ma lii man dama koo jàppee ca daara ja ndax damay liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga koy liggéeyal man na ko sëriñ bi man damaa bëgg nga may ñaanal rek maanaam ma liggéey bu ñuy liggéey sëriñ Tuubaa jàpp naa ne man la war. fam jaar sëriñ Saliou Cheikh Jili Cheikh Laat Cheikh Fallou Cheikh Moustapha jaar yu baax la yu siiw bindoon na kaamil bu set nag cib loxoom ne ko cas jébbal ko Cheikh Saal telum koy wax mu tontu ca waaw. fanweeri yoon ak ñaar jox na ma ko ay kaamil ma séddale ko lim boobee nekk 27000 yu topp defe naa lim baa ngi fii sax 27408. ñaar fukki junni kaamil ak juróom-ñaar. ak ñeenti téeméer ak juróom-ñetti téere. loolu sëñ Sidi Mokhtar séddale moom la séddale daara yi ci juróom-ñaari at yi. ci alxuraan la doon dox moo di ku ne teg na sa bët. téere xam-xam yi itam ñu séddale ko majaalis yi ñi nga xam ñooy jàng ci waaw mooy sëñ Bakki Abdourahmane moo ko daan séddale. téere xasaayit yi nga xam ne moo ci ànd itam bari gi ëpp na moom dañu di ko jox sëñ Moussa Mahmoudan ngir barkeloo ko ci sëñ Massamba mu di ko séddale waaw. mu fees dell ak yërmande fees dell ak kersa benn yéene rek la am mooy yéene Cheikhul Khadim yi mu amoon ci dëkkam bu sell bi am ko ci lislaam am ko ci njaboot gi te dénkoon loola Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne ku fi mas a jaar ci nga mas a dëkk moo ne mu ne njabootu Sëñ Tuubaa gi ak dëkkam bi ak taalibeem bi ab sàmm laa ci waaye duma bàyyi da kenn di ko ruur. doomu aadama suñ borom mën na ko may lépp waaye li ëpp doole ci li ko suñ borom di may doomu aadama mooy nite nit ku nite foo gis rek xamal ne du nituk neen ndax loolu cër la bu suñ borom di maye ndax Sëriñ Tuubaa mat googee mu matoon nite gaa ko raw waaw loolu suñ borom da ko mayoon Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar ku sàmmoon la ku mën a jaamu yàlla la ku fonk bopp la bëgg Sëriñ Tuubaa la te bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp amul kii ak kaa ñëpp la boole yiir wóof yërëm. nit ku neex a liggéeyal la woon ndax fi jamono toll mu yilif yoonu murit yor ak njaboot di àddina bépp di ñëw ci moom te nit musu koo man ci àdduna ne ko nangam ak nangam ci nit maanaam ba mu sukkandiku ci lu dul li mu gisal boppam teg ko bëtam xamal ko boppam. bi fi sëñ Abdou Aziz Bara bàyyi ko mu wutu ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine lim njëkk a def dafa woo ñëpp bañ ñëw mu ne bëggatuma kenn di wax taalib yëpp diw laa ci biir kër gi taalib sëñ Modou Bara la wala taalib sëñ Basko Jëla wala sëñ Abdoulaye Bara la wala taalib sëñ Karim la déedéet nañ wax taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa xam dajale njaboot gépp dajale taalibe yi ba ñëpp nekk wenn say loolu la jëkk a def. jëmm jooju nag nekkoon koo xamante ne bii kenn la ci kilifaam Serigne Abdoul Aziz Bara ku ko toppoon la ku ko déggaloon la ci ay ndigalam. Cheikh Sidi Mokhtar am na fu mu nu tegoon waaye fi mu nu tegoon du sunu njàmbaar
du sunu melokaan ci baaxu boppam la ñu jàppe woon ak démb. ñoo ngi koy sant moom Cheikh Sidi Mokhtar di ko gërëm ci doyloo gi mu doyloo njabootu sëñ Fallou ci lii. ku fonkoon ñooñ sëriñ bi la mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba rawatina ñi nga xamante ni bi mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax it suñu wajur it daa am cër bu mu ko joxoon loolu moom sëriñ Moustapha te gis naa doomi sëriñ Moustapha yëpp kenn ku ci nekk xër na ci yow def na ci yow jëflante na ak yow ba kenn ku ci nekk it taxawaay bi muy taxaw ci yow da ngay jàpp ne moom yow rek la am. lii waajuram ba Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee dafa yaatal lépp tàllal ñëpp loxo te boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la seqalal liggéey bi kenn ku nekk ak fam la teg ci nga xamee ne kon moom lii mu doon dund xam na ne du yëfi kenn yëfi ñëpp la waaye itam nag mu ànd koog ñëpp. bi mu toogee it gis nga nii mu def ñi nga xam ne ñoom la bokkal que Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ko ci mag mbaa ñu ci mag kër gu ne ñoo ñaa fa nekk di ay njaboot yëpp da leen dikk taf leen ci boppam ku xool daal di gis. moom de la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek boole de moom yàlla moo koy def ànd nag bu yàgg te rafet ay jikko rek ko mën a def. defal na ma loo xam ne lii jomm na ma. nekk nit koo xam ne ku mën a dimbalee la ndax su ma saa bay ba noppi daf koy denc ci ay sax suñ demee ba nga xamee ne di nit yi li ñu bayoon jeex na mu woo leen ñu koy bojj di jël dugub ji di ko séddale loolu yàgg na koo def rawatina 1972 bi nga xamante ni nawet baaxul woon nga xiif dafa amoon Sénégal. bàyyi woon xel taalibe yi la ak bokk yi. jaxasoo gu ma jaxasoo moom tax Serigne Saliou yónni ma fa jox ma juróom fukki saakuy dugub ni ma demal yëtal ma ko Cheikh Sidi Mokhtar ne ko na ko yeggalee nawet bi booba mois d'août lañ nekk bi ma ñëwee fekk ko kër Ngànna ma fekk ñaari sàq yi juróom yoo xamante ni bii da ko may waa réew ma ñuy bojj di yóbbu seen kër nga xam ni day mel ni juróom fukki saaku laa ko yëtan waaye fekk naa moom mu téeméeri saaku yoo xamante ni bii séddale na ko waa réew ma. ku ñëw ne yaa njëkk a def moo tax mu jóg di ca def sa jëf la ñëpp di roy fil bahri ak jéeri. jamono dafa toll foo xam ne roy mënu la ñàkk waaye roy it bi ci ëpp solo mooy nga gis nit ki muy jëf tam bañ a yem ci waxi kese moom nag yàlla mayoon na ko ci wàllu googu ci jëmmam la nga xam ne bu ko dee jëf ñu mën ko caa roy bu baax a baax te ku ca roy it jële ca njariñ yàlla mayoon na ko itam mu néewal ay waxam lool waaye baril ay jëfam lool te loolu lu am solo la ci jikkoy jullit. ku roy ci moom insha allahu tabaraka wa taala da nga am li nga bëgg fii da nga ko am fan jëm. sëñ Sidi Muxtaar muy koo xam ne bindéef yëpp a ko ameelu cant ak ngërëm ñëpp a ko war a ñaanal itam sunu boroom yokk ay leeram yàggal fi ak njabootam. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñ borom dolli ay leeram te taa suñ ci barkeem te li nga xam ne yéene woon na ko te ne woon ci itam suñ borom saxal ñu ja yoon wi nga xam ne xàlloon na ko itam suñ borom saxal ci njaboot gépp te ñu ngi ci rafet njort di ci dalum xel bu baax a baax. man deselu ma ko dara daal lu di ko ñaanal tey ñaan lépp loo xam ne lii lu mu fi bàyyi la sama borom def ci barke. Cheikh Sidi Mokhtar al xalifatul aam li taifatul muridiya ni yàlla yokk ay leeram. di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu yokk ay leeram yotale ko ngërëmul suñu borom ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngërëmul borom Touba ngërëmul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waajur mu tedd. kon nag li ñuy ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba yàlla fab loxoom teg ko ci ak njabootam te rafet nañ ci njort ndax yàlla du sànq jëf ju rafet. njabootam gi mu fi bàyyi itam ñun sëñ Moustapha ak ñii mu jaboote ñoo ngi ñaan ci dara gi sëñ Touba mii suñu borom sàmm leen aar leen suturaal leen seytaane ba ñu dox seen diggante. ñaanal doomam ji nga xamante ni bii ba moom moo fi nekk di Serigne Moustapha suñ borom wéral ko kàttanal ko ba li nga xam ne waajuram nesaroon na ko lépp suñ borom àggale ko ci kàttan ak wër te defal ko barke ak lépp loo xamante ni bii bàyyi na ko fi. Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la fi wutal sama borom kàttanal ko te wéral ko
wéral ay cëram mu àggale naa li Cheikh Muxtaar def naa li boppam ak njaboot gi mu ko àndal ñi ko sëñ bi takke woon mu di saay rek ñu doxe ko noonu muy wéy rek ànd nekk ci ginnaaw Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom la fi Serigne Touba teg te mat ko sëkk yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko fii te may ko yéeneem may nu ñun ñëpp suñu yéene barke borom Touba. huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات sëñ Sidi Muxtaar addis bi yonent bi wax moom dal na ci kawam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xayrukum man taala umruhu wa xasuna amaluhu ki gën ci yéen mooy ki fi yàgg te ay jëfam rafet. day jëmu joo xam ne ji di jàmbar lislaam waxuma la yoonu mat waaye lislaam gépp la liggéeyal. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات. moo nekkoon xalifa Serigne Touba gannaaw ba mu nekkee xalifa Cheikh Modou Lamine ibnu Xaadim Rasul liggéey boo xam ne la mag ñi yaakaaroon ci moom lépp matal na ko. yitte ji nga xam ne amoon na ko ci jullit yi nekk benn ne ko maamam ju baax ja bëgge woon waaye juróom yi daa ko doxee noonu mu ñëw taxaw temm ci taxawaay boobu ngir jullit yi nekk benn. ni nga xam ne ni la ko maamam Seyxul Xadim bëgge woon daan ko dund ba tax na wérd yu nekk mu jaar ci. yëpp wérd rek est-ce que lu wérd ni wérd murid li adaratilaay wala yahida ca sun borom la jëm loole nag moom sëñ bi da ko wax ba nag mu jëfe ko. loolu kon wane na ne la maamam bëggoon rek di Seexul Xadim loola rek ca la jaaroon di ko soññee ba yàlla defal ko ci ndam lu rëy lii mu ko ci defal ndax mujj na jullit yi yëpp nangul ko. ni nga xam ne ni la taxawoon ci lislaam bi ngir ñëpp bennoo moom it suñu borom defal ko foofu may koo xam ne gii nag moom la ko yàlla xaasale ndax ñu ko jiitu woon doon bëggoon nañ ko waaye bañ seete ba xam ne ab cërëma dañ ko bàyyee. moom daal ni ma koy waxee rek dafa mel ni ku déggoon aaya bala muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon nag la mottali aaya ba rek ñi ngi yaakaar yërmandey suñ borom ca loola ci moom muy wattaqullaha la'allakum turhamun. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa min shahaadatil fata xaytu qasat allaa yurdahu fuaadu zirasat suñu doon defal ko mboolem xoolu jullit yëpp nangul ko kon ku yàlla defal doo feex la. matul lay def ëllëg fa sëriñ Tuubaa ak sëriñ Baara yonnen ak borom asamaaw. sëñ Sidi Maxtaar kenn la woon ci lislaam koo xam ne kii sëñ Tuubaa rek moo ko sàkkan ngir mu taxawu liggéey ak ñun ñii. yëg nañu ne daal dund na ci diine ci loo xam ne dund bu yaatu la boo xam ne képp kuy jullit mënuloo ko fàtte
ndax taxawaayam rafet na ràññeeku na lool te diine ji ñor ko murit gi ñor ko bokk gi ñor ko loolu it lu ci nekk wane na ci liggéey bu rëy a rëy. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan itam. li nga xam ne. moo xew ci jamono bi. tariixa yi. ci tariixa yi. loolu laa bëgg mu jóg fi ba set wecc. loolu la bëgg mu jóg fi ba set wecc. ndax lépp. lenn la. tey jii Sénégal gépp ngi waroondoo te yàlla ak ñaanam ak yàlla ak taxawaayam tey moo ko indi ci moom. moo tax mu waxoon ne bëggatumaa dégg diw ci tariixa sàngam la bokk diw ci tariixa sàngam la bokk ba tariixa yi fi nekk yëpp boole seen kàddu jox ko. bi mu agsee moom dafa daldi ne bëggatumaa dégg murit tijaan xaadir wala leneen julli yeeg yëpp na bennoo. benn li ñëpp loolee moo ci moom dong la daanaka ñëpp bëgg na ko waaye ci loxoom la ko yàlla eggale. Cheikh Sidi Muxtaar bu dikkee saf ca lañ fi sosoon kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw. Cheikh Sidi li nga xam ne it bi mu toogee li def na ko ci ay jëf yu bari yu mënta lim li aju ci li nga xam ne mooy wàllu diine ji képp mën naa ca yem du ma ko mën a matal sax waaye fonk lu jumaa yi ak jàkka yi fonk lu diine ji fonk lu ak taalibe fonk lu waxtu yi juróom di wax ne jumaa yëpp di fees jàkk yëpp di fees ak yu mel noonu ak lu mel ni aju màkk gi ak lu mel ni liggéey ci bindeef yi liggéey boo xam ne bii bu ñëpp teg loxo la. bi muy door a jóg mu ne jàkka yi day tabaxuñ ko rek ngir muy am benn sàppeek ñaar waaw tabaxuñ jàkka yi ngir muy am ñaari sàppeeki benn dañoo tabax jàkka yi ngir bëgg mu fees kon na ngeen di dem ci jàkka yi di julli loolu yëkkati na ci kàddoom ba àdduna sëpp dégg ko kon xam nañ ne kooku jàkka ak julli ak jaamu yàlla ñoroon na ko. bu daa ñëw di julli si jumaa moom ko daa ñëwante bu cooroon jotee ba nga xam ne day duggee ci foofu ci buntu penk bi ay kawas sax na ko sol te tànku neen lay def man damay toog ci buntu bi jàkkaarloo muy ñëw kaala gi mu daa muuroo nii di muuru sax def téléfilm da koy wàcce bopp kese lay def ci naaj wi tànki neen dafa dajale teraanga yëpp daraja yëpp te ndam yëpp ak baax yëpp far sumuru noonu la borom xam-xam koo xam ne ki yëpp dafa daje ci yow nga far sumurlu rek te lësum ba tey loolu yi mu doon ko ci maamam Sëñ Tuubaa li mu war a def lépp def na ko marqué ne jamonoom waaye juróom bu baax wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne adduna kenn du fi sax waaye ku fi jaar war ngaa fexe bu ku ñëwati ci ginnaaw xam ne jaaral nga fi loolu nag Sëñ Sidi Muxtaar def na ko. wala Sëñ Abdoul Ahad waxoon ni adduniya mamarrun la maqarrun loolu la waxoon mu ne adduna ab rombukaay la du ab saxukaay mu ne soo fi jaaree na nga fi rëdd woo xam ne ku fi dikk dana xam ne lii yaa ko fi defoon. dund ku baax lu mu yàgg-yàgg bu fi bàyyi ko day mel ni ñetti fan la fi am ndax am nga njëriñ. jumaay Seexal Xadim ci ñaari sooroor yi du fi jóg ba mukk te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar jumaay Ndakaaru jee daanaka sotti na te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar këru Sëñ Tuubaa gii ci yoonu Mbakke bi daanaka sotti na te ku ko tudd ba tey da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar. ñi mu war a liggéeyal ñëpp liggéeyal na leen liggéeyal na diineel islaam liggéeyal na waajuram Cheikh Ahmadou Lamine Bara ba ñëpp teg seen bët liggéeyal na maamam ci wuutu gi mu fi wuutu liggéey gi ñëpp teg seen bët kon jëfam rafet na te loolu rek nag moo am solo. moom moo ma wax ne Serigne Abdoul Ahad day jox naa ko maa ngi fanweeri lettre ak juróom-benn yoo xam ne damaa dem liggéey addiye ñëw jox ko sëñ am sa moom Daaru Musti mu jox ko sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad bind lettre tontu ak firndeel ne jot na ci jox ma ko nee na ma bi mujjee jot muy fanweeri lettre yeeg juróom-benneel bi sëñ am sa ñëwee ci fanweeri juróom bi mu mujjee joxe dafa ñëw sëñ am sa dafa jox ko ne ko nee na waaye nee na nga fa ñëw. nee na bi ma dajale waatee maa ko yóbbul sama bopp bi ma toogee ak Serigne Abdoul Ahad mu ne ma Sidi mu ne ko yow da ngaa bokk ci ñi war a yor liggéeyub Sëñ Tuubaa bi
moom moo ma ko waxal boppam ci sama nopp ak làmmiñam. Sidil Muxtaar Mbakke haabil la haalim la borom bi laaya la Sëriñ Sidil Muxtaar du moroon mooy Bamba tey ci xarnu bi. ku ko xam dëgg da nga xam ne léppam Sëriñ Tuubaa la ci daan jiital bu fekkee la muy def la muy sémb moo xam sororam yii la moo xam jumaa ji ci Masaalikul Jinaan la. sëriñ bi ku liggéeyal sëñ Tuubaa ñoroon la ndax diireb lim fi nekk muy juróom-ñaari at yu teg musuma jàkkaarloo moom te waxuma lu jëm ci dëkk bi wala ci nit ñi wala ci yoonu murit bokki boppam yi ak dëkk bi ak sëñ Tuubaa rek lay wax ak man. koo xam ne kii ay jëfam boo duggee ci dëkk bi rek jàkkaarloo ak moom ba àddina tukki loolu dootu fa jóg loolu doy na sëkk ndam doy na sëkk seede ci moom te mooy li mu def ci penc mi ñëpp di teg seen bët loolu rek doy na ci moom seede ci ni aw turam dootu fi jóg ba àddina tukki. bi nga yóbbu bayti laay Mbàkke yàlla yàgga dem bayti laay yaay doonay borom bayti laay yaa doon Bàmba ci xarnu bi. aju mag am naa ci bokk naa ci ñi ko mën a seere ndax at mu ne daana jaarale ci sama loxo lu néew ñett ba ñeenti billets mag yoo xam ne daf mën a na nga seet ci jumaa ji ñu ko yeyoo nga jox leen ko ak ci bokk yi nga xam ne ñooy bokki mbusóor yi ci gerte googee ñu ko fa yeyoo te ñu war leen ko jox nga at mu ne danaa la jox billets yoo xam ne yii ci jumaa ji lay jëm yii ci bokk yi. ab liggéeyam daal boo doon seet ñi mu yóbbu màkk rek danga naan kenn attunu ko boo dee seet li muy dimbali ci bindeef yi ci xew yi gàmm yeeg yooyu danga naan loolu kenn attunu ko. ba mu réer nag loola moom naru ko lim naal du niil te du naab saay dox na tànk yu gaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko mayoon ni ko la uskar illa wa tuskar may fu ñu ma tuddee dañ la fa tudd boo ne asadu an laa ilaaha illallah asadu anna muhammad rasulullah la ciy topp Seexal Xadim bi mu ñëwee it loolee nga xam ni sunu borom tabaraka taala rafaatale na woon ko yonent bi sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko Seexal Xadim taalibim yu mag yi ko toppoon nag Seex Ibra la woon ba mu ñëw mu ne ko rafaatale naa la li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale woon te Sëriñ Tuubaa rafaatale ko foo ne Sëriñ Tuubaa it teg ci Seex Ibra Fall loolu te ab taalibe rekk la ci jëfa ko may loolee nag ak nangu tànk yooyu nag la Sëriñ Sidi Matar jël ci diggam ak Sëriñ Tuubaa doxalu ci mbokk doxalu ci sët dara itteelu ko woon du nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. li mu bëggoon ci noonu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci noonu moom daa digal te moom la saxoon. yooyu itam nag fas yéene loolu la mu nekkoon du daanu ci yéen bu nu woon a ginnaaw it buñ ko sàggane nan ko roy te bés ko yéene topp ba jiw moom ci ndigal li mu la digal yépp sax ci faw rek. doxinam wu sell woowu nga xam ne moom la doon dox bokk yi di ko leeral ba yu bari man cee génne. loolu bari na ñoo xam ne gis nañ ci ay gisin ndax ni mu nekkee woon juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba noonu itam ne la bare ay chiffres juróom-ñaar yu ñu mën a takk ci moom. xam nga dañ la ne mooy juróom-ñaari doomu sëñ Baara Mbacke. toog na fi juróom-ñaari atam yi ak juróom-ñaari weeram yi di juróom-ñaareelu xalifa juróom-ñaari sooro ci jumaa ji ndax juróom fi nekkoon mu dal ci ñaar. bis yi suñ borom def na ko juróom-ñaar fii ci TTM suuf si àll ars asamaan si di juróom-ñaar suuf yi di juróom-ñaar mu am juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan yi sëñ Touba am ci géej gi moom la dundaat ci ko àddina si te defar na fi lu toll li sëñ bi defoon ci géej gi. kon mooy saahibul musabbahaati moom si di Muxtaar defe naa juróom-ñaari at yi juróom-ñaari weer ci topp ci niñ ko waxee li ñuy dikkit mooy juróom-ñaareelu xalifa ci kër sëñ Touba. kii mooy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar yàlla nañ ko yàlla fayal. jariñal na yàlla bindeef yi te mooy li am solo liggéeyal na lislaam te mooy li nga xam ne moom la ko maam ji doon doye ak waay juróom yu baax ya waaye nag liggéey bi lépp bi mu koy def am na ku mu àndal ku dalal xelam koo xam ne da koo tegoon ci wetam muy Cheikh Mamadou Mountakha xam ne Cheikh Mamadou Bachir
nee naa ko am kilifa la dàqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko lépp le woon bindeef yi war na laa njukkal kooku mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa yàlla na yàlla guddal aw fanam. di ñaanal nag ki nga xamante ni bii moo ko fi wutu di sëriñ Muntaxa Basiru suñ borom guddal aw fanam wéral ay cëram te yokk kàttanam ba li nga xam ne jaayantewaat na ko ci yoonu Serigne Touba fas yéene koo liggéeyal ñun ñu fas yéene ànd ak moom jaayante googa topp ci ginnaawam fas yéene làq ngërëmam. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi sumb gim sumb te ñëpp xam ko ci pas-pas da ko bëgg Sëñ Tuubaa ba jax ca takk ba desewu ca dara li nga xam ne lii sëñ bi bàyyi woon na ko fi nattab li wun ni dana ko àggale waaye dañ koy ñaanal yàlla nag mu sofaat fi loo xam ne lii jëf ju sax lay doon joo xam ni ju ni fàngale doon joo xam ni ku tudd mag ña boole ko ci huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al-araadi alayhim kaz-zamaawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات nga xam ne dafa dajoon àdduna daj jamono nekk ci biir xolu doomu aadama yëpp. wal falu inda rasulillah xaraaru laakin na ma ahmadul muxtaaru dañ koo tànn ba noppi tànnaat ko ci biir tànn fi. lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi di ñaan yàlla sunu boroom xam ne dara tëru ko mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak man te di ko jëfe fu nu toll sax ci ndigalam rek. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun noo ngi sant sunu borom mi nga xam ne ci moom lañ bàyyi ko woon te ci moom la ñuy dellu. Cheikh Sidil Muxtaar bu fekkoon ne mën nañu xëccoo dana tax du dem kon benn jullit du ko bàyyi mu dem. Ahmadul Lamin moom la nu may surul masuul xar baax la feese ba ni góoj baay baa ko lëm ci xarnu bi. doomi Serigne Touba dafa doy lépp te ñoom kenn ku ci ne da nga am samay bopp goo xam ne gi moo la ko xaasale. Cheikh Mouhamadou Lamine dafa bokk ci kenn ci njabootu Cheikh Al Khadim yàggu fi loolu waaye suñu borom cërale woon ko loo xam ne nag kenn fekk ko ci bi ci jëkk ci wàllu baatin as-sirrul masoon moom la ko Cheikh Al Khadim joxoon. Cheikh Mouhamadou Lamine nag ni ma ko waxee woon doon na Sëriñ Tuubaa ci wet yu bari waaye dañuy dikk ci mawhiba bi ak xaas ji wax ci li nga xam ne bii gis nañ ko ci ay mbindam wax na ne makkante ni yaa rabbi tamkiina rijaal loolu ak waxee ni sëñ bi benn la waaw sañ-sañ beeg may geeg mbóot yeeg xaas yi daje na ci mu ngi roog loolu waxee na sëñ bi. Cheikh Abdoul Ahad daf daan wax ni xaritam la woon daa wax ni fu mu ko mas a fekk bu ko séenee bañam lay jëkk a gis bu agsee bu ko nee asalaamaaleykum kooku du waliyu waa Kajoora mu ni ko boole ci Bawal ak fépp loolu lépp ci sirul mason dudu ko Cheikh Al Khadim jagale la woon la bokk. kooku nag ku bàyyi ko ci moom ñu ne doomam melu mu mel rek du yem kenn. loolu sant nañ ca soxna Mati Lay ndax dama ko ne du Mati Lay matu lay la ndax ku ñu yónni ci kër nga indi fa Sëñ Tuubaa mat nga foo lay fa nga jóge woon du sëñ Cheikh Mati Lay sëñ Cheikh matu lay la. Sëriñ Bay Jaxate daa waxoon Sëriñ Tuubaa ne moo mat te def lu ko mat moo yéeme def lu ñu naw moo tàbbi pays boroomam génn may ku ne ndam. Sëñ Sidi Muxtaar loolu la doon dund 1925 bi mu feeñee jamono ba 2018 bi mu génnee àdduna
ci boromam rek la nekkoon. kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacke bokkoon ci ñi nga xamante ne bi feeñ nañ ci Mbacke Kajoor ñu tuddee ko Serigne Sidil Muxtaar mooy Serigne Cheikh Awa Balla mu doonoon koo xamante ne bi way juróom Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacke amoon na ci moom yaakaar lool ba tuddee ko jëmu jooju. bi mu demee matal dal jàng itam sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Bara moo ko dalal jàng moom ci boppam ngir bëgg ko barkeel àlluwaam soo ko jox waaye turandoom maam Cheikh Awa Balla. Serigne Sidil Muxtaar biñ ko joxee Serigne Cheikh Awa Balla mu jaarale ko fi nga xamante ni bi fa la ñuy jaarale doomu soxna mooy jàngal ko alxuraan ak xam-xam jàngee na foofa jàngee na ci fi ñuy wax Serigne Ñaan Diop jàngee na ci Serigne mu dem ginnaaw ba nag la waññu ko waat ñibbisi fii nga xamante ni bi moo di Daaru Marnaan nekk ak Serigne Cheikh Awa Balla fa la sampee kër bi nga xamante ne bi jóge na fa nag mu dem dëkk bu ñuy wax Tambédou ci ay mbokk way juróom wu jigéen ba mu fa jógee nag la sanc kër Ngànn. Cheikh Sidi Mokhtar nekkee xalifa général des mourides moom it le 1er juillet 2010 lim njëkk a def ñëpp dégg nañ ko dafa daal di woote daal di ni yoon wa Serigne Touba awoon de ak rakkam foofee laa fas yéene aw ndax daa mel ni doomi Serigne Touba ñoo ma mën seen yëf te ñoom ñëpp dem nañ tey nag ñi fi des mooy ñi ko bokk séq ko ñoo fi des mbir nag boo ko bokk ki nit séq ko ak ñoom da ngay waxtaan ak ñoom ba dégg ak ñoom kenn ku nekk nga am loo ko nu mu tuddati ndax ñoo ci bokk yéene. mbir yi Cheikh Saliou lool ci ni ma waxee woon ne yërmandi ji ak bëgg gi Sëñ Tuubaa ak wóolu gi. mu nekkoon kilifa goo xam ne kilifa mboolem melokaan yi nga xam ne moo day ci kilifa suñu borom defoon na ko ci moom ba ci njëkk di nekk bi gën a ëpp solo mooy kilifa goo xam ne ku ragal yàlla li ñuy waxee bëtu taqwa suñu borom defaloon na ko foo ko gisee rek sax su xel dellu ci yàlla bokkoon na ci innamal mu'minuuna llaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum bokkoon na ca mu nekkoon kilifa gu dal te loolu bokk na ci màndargay kilifa gu tabe kilifa gu mën a jaboote ndax dafa mën a muñ. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke jëmm ju dal la jëmm ju yaru la muy nit koo xam ni ku teey la nit koo xam ni ku mën a muñ la nit ku xam lu bari mën a sette maanaam mën a ràññatle waaw ku yàlla may xel la ku mën a ràññatle ku mën a seetlu la waaye nit ku dëggu waaw ku dëggu la nit la koo xam ni dama koy jëlale la xam na lépp waaye dafay jëlale. Cheikh Sidi Mokhtar daal suñu borom mi nu ko joxoon mooy ki nga xam ne mooy matal jikkoy doomu aadama la mu tàggee woon yonent bi nag ci jikko yu rafet Cheikh loolu moo nekk ci Cheikh Sidi Mokhtar. yonent bi ci boppam daa mel ne bu doon bàkku lam bàkku mooy ab yare ki teggin adabani rabbi fa ahsana ta'dibi la wax sun borom ne ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim moo tax nga màgg ba noppi am jikko yu rafet yi sëñ Tuubaa ne ko nag kon maa koy xotti li yére labista siyaabal majdi wal fadli wal ulaa wa fiika min axlaaq ma ahdisal kulla loolee nag moo nekk ci sëñ Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar xam lu ko naqari ci nit yombut ku mën a sutsaal doomu aadama la day nekk nit xam ci moom sikk yu bari waaye du ko jàmb du ko wax doonoon kilifa goo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la ndax mas naa wax ci làmmiñam na loo gis ma di ko def rek dàkk bëggu Serigne Touba la jublu ba ci ñim daan yóbbu Makka te mu doon lu ko itteel def ko liggéeyam bu ko ñor daa wax ne at maa ngi fàttaliku ko daaw jékki ba ñu bëgg dem ñu bëree bëri jàpp nañ ci ngir bañoon mu dem Ndakaar gunge ji leen mooy leen lii may def te liggéeyal Serigne Touba laaj fas bu sama bakkan desee baax na. sëñ Bamba nag kat bu fekkee gaa yi jiitu danoo doxoon ci lislaam Serigne Touba defoon dafa naaw Serigne bi daa jënd Touba nag mayee fu ko kon kum fi teg mat na ko taay sëkk neeti ma waaw. la yonent bi waxoon nag sayyidul qawmi xaadimuhum kii nekk sangu bindeef yi faaw day mel ni seenu jaam Cheikh Sidi Mokhtar foo ko mos a fekk mu ngi ci liggéeyal bindeef yi
lenn lu muy liggéeyal boppam nga xam ne njëriñul boppam a tax ma di ko liggéey man xaw ma ko. dafa sacrifier boppam sacrifier ak njabootam door a man li mu man daanaka su ma koy nattalee damay wax ni dafa jël doxinu waajuram Cheikh Abdou Lahad roy ko moo tax tey ji fu ñu tuddee kilifaam yu baax yi teg ko ci. wallaaxir xëy na lakk mi na loolaa la xamoon addina mi loo ci am la yàlla dencal àllaaxira ko fop te demoon yonent bi wallaaxir lakk mi loola bu boobaa nag fa saw fa yuuti karab ko fa tarda loolee nag seen Cheikh Ahmad lay da cee tegan am xelam teg ci bëtam teg ci bëggam bëggul woon dara lu dul yàlla ak yonent ak sëñ Tuuba tey doo dégg kàddoom bëriwul te jëf ju fu rëy mooma ak taali bi daal moo ko jàngalaat ñëpp. di jëmm joo xam ne itam diirub muy nekk Serigne Bara lu mas a am rek moo wale na ko waajuram wa bi mu nekkee Serigne Touba itam lu ko nit jox defaat na ko addi Serigne Touba faggulu dara ak njabootam faggulu dara boppam nekk na fi Serigne Touba lu ëpp juróom-ñaari at gisuma kër gu mu fi tabax gisuma tabax bu mu fi tabaxal boppam kon kooku lu mu somb rek liggéey Serigne Touba la. nit la koo xam ne boppam ñëru ko woon yittee boppam ñëru ko woon dara adduna li muy bari ay xemmemteef yàlla dimbaloon na ko de maanaam ñëru ko woon taalibe sëñ Tuubaa ya ko ñoroon ak liggéeyab sëñ Tuubaa bi ak dëkkab sëñ Tuubaa bi ndax lu mu loo mas a wax ci àddina rek loolu la. ni mu fonke woon daara alxuraan yi ni mu fonke woon njàngum xam-xam ak ni mu daan dundalee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu li mu daan seq ak ñoom ci ngay xamee ni mu fonke woon alxuraan ak ni mu fonke woon xam-xam. léppam alxuraan la woon léppam sunna la woon léppam Cheikhul Khadim la woon kon daanaka ab liggéeyam boo ko tënkee ci alxuraan tënk ko ci sunna tënk ko ci Sëñ Tuubaa moom ci ñett yooyu rek la doon dox amul ñeenteel. mu doon ko fonk alxuraan saa su nekk dana la laaj dongay bi ma ko mujjee bàyyi xel nii rek ci jotaay bi ñu ma jot di jotaay damaa ñëw nuyu ko yëkkati àddiya jox ko ngir sëriñ bi mu daal di yëkkatiwaat ab lim bu takku yónni ko Cheikh Ndiaye yëkkati ko jox ma ko ne ma lii man dama ko jàppee ca daara ja ndax damay liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga koy liggéeyal man na ko sëriñ bi man damaa bëgg nga may ñaanal rek maanaam man liggéey bu ñuy liggéey sëriñ Tuubaa jàpp naa ne man la war. fam jaar sëriñ Saliou Cheikh Jili Cheikh Laat Cheikh Fallou Cheikh Moustapha jaar yu baax la yu siiw bindoon na kaamil bu set nag cib loxoom ne ko cas jébbal ko Cheikh Saal talum koy wax mu tontu ca waaw. fanweeri yoon ak ñaar sa jox na ma ko ay kaamil ma séddale ko lim boobee nekk 27000 yu topp defe naa lim baa ngi fii sax 27408. ñaar fukki junni kaamil ak juróom-ñaar. ak ñeenti téeméer ak juróom-ñetti téere. loolu sëñ Sidi Moustapha séddale moom la séddale daara yi ci juróom-ñaari at yi. ci alxuraan la doon dox moo di ku ne teg na sa bët. téere xam-xam yi itam ñu séddale ko majaalis yi ñi nga xam ñooy jàng ci waaw mooy sëñ Bakki Abdourahmane moo ko daan séddale. téere xasaayit yi nga xam ne moo ci ànd itam bari gi ëpp na moom itam ñu di ko jox sëñ Moustapha Mahmoudan ngir barkeeloo ko sëñ Massamba mu di ko séddale waaw. mu fees dell ak yërmande fees dell ak kersa benn yéene rek la am mooy yéene Cheikhul Khadim yi mu amoon ci dëkkam bu sell bi am ko ci lislaam am ko ci njaboot gi te dénkoon loola Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne ku fi mas a jaar ci nga mas a dëkk moo ne mu ne njabootu sëñ Tuubaa gi ak dëkkam bi ak taalibeem bi ab sàmm laa ci waaye duma bàyyi da kenn di ko ruur. doomu aadama suñ borom mën na ko may lépp waaye li ëpp doole ci li ko suñ borom di may doomu aadama mooy nite nit ku nite foo gis rek xamal ne du nituk neen ndax loolu cër la bu suñ borom di maye ndax Sëriñ Tuubaa mat googee mu matoon nite gaa ko raw waaw loolu suñ borom da ko mayoon Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar ku sàmmoon la ku mën a jaamu yàlla la ku fonk bokk la bëgg Sëriñ Tuubaa la te bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp amul kii ak kaa ñëpp la boole yiir woo yërëm. nit ku neex a liggéeyal la woon ndax fi jamono toll mu yilif yoonu murit yor ak njaboot di àddina bépp di ñëw ci moom te nit musu koo man ci àdduna ne ko nàngam ak nàngam ci nit maanaam ba mu sukkandiku ci lu dul li mu gisal boppam teg ko bëtam xamal ko boppam.
bi fi sëñ Abdou Aziz Bara bàyyi ko mu wutu ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine lim njëkk a def dafa woo ñëpp bañ ñëw mu ñu bëggatuma kenn di wax taalib yëpp diw laa ci biir kër gi taalib sëñ Modou Bara la wala taalib sëñ Bass Khoudia la wala sëñ Abdoulaye Bara la wala taalib sëñ Kane la déedéet nañ wax taalibe Cheikh Mouhamadou Bara laa xam dajale njaboot gépp dajale taalibe yi ba ñëpp nekk wenn say loolu la jëkk a def. jëmm jooju nag nekkoon koo xamante ne bii kenn la ci kilifaam Serigne Abdou Aziz Bara ku ko toppoon la ku ko déggaloon la ci ay ndigalam. Cheikh Sidi Mokhtar am na fu mu nu tegoon waaye fi mu nu tegoon du sunu njàmbaar du sunu melokaan ci baaxu boppam la nu jàppe woon ak démb. ñoo ngi koy sant moom Cheikh Sidi Mokhtar di ko gërëm ci doyloo gëm doyloo njabootu sëñ Fallou ci lii. ku fonkoon ñooñ sëriñ bi la mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba rawatina ñi nga xamante ni bi mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax it suñu waajur it daa am cër bu mu ko joxoon loolu moom Serigne Moustapha te gis naa doomi Serigne Moustapha yëpp kenn ku ci nekk xër na ci yow def na ci yow jëflante na ak yow ba kenn ku ci nekk it taxawaay bi muy taxaw ci yow da ngay jàpp ne moom yow rek la am. lii waajuram ba Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee dafa yaatal lépp tàllal ñëpp loxo te boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la séqalal liggéey bi kenn ku nekk ak fam la teg ci ngay xamee ne kon moom lii mu doon dund xam na ne du yëfi kenn yëfi ñëpp la waaye itam nag mu ànd koog ñëpp. bi ñu toogee it gis nga nii mu def ñi nga xam ne ñoom la bokkal que Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ko ci mag mbaa ñu ci mag kër gu ne ñoo ña fa nekk di ay njaboot yëpp da leen dikk taf leen ci boppam ku xool daal di gis. moom de la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek boole de moom yàlla moo koy def ànd nag bu yàgg te rafet ay jikko rek ko mën a def. defal na ma loo xam ne lii jomm na ma. nekk nit koo xam ne ku mën a dimbalee la ndax su ma saa bay ba noppi daf koy denc ci ay sax suñ demee ba nga xamee ne di nit yi li ñu bayoon jeex na mu woo leen ñu koy bojj di jël dugub bi di ko séddale loolu yàgg na koo def rawatina 1972 bi nga xamante ni nawet baaxul woon xiif dafa amoon Sénégal. bàyyi woon xel taalibe yi la ak bokk yi. jaxasoo gu ma jaxasoo ak moom tax Serigne Saliou yónni ma fa jox ma juróom fukki saakuy dugub ni ma demal yëtal ma ko Cheikh Sidi Mokhtar ne ko na ko yeggalee nawet bi booba mois d'août lañ nekk bi ma ñëwee fekk ko kër Ngànna ma fekk ñaari sàq yi juróom yoo xamante ni bii da ko may waa réew ma ñuy bojj di yóbbu seen kër nga xam ni day mel ni juróom fukki saaku laa ko yëtan waaye fekk naa moom mu lu téeméeri saaku yoo xamante ni bii séddale na ko waa réew ma. ku ñëw ne yaa njëkk a def moo tax mu jóg di ca def sa jëf la ñëpp di roy fil bahri ak jéeri. jamono dafa toll foo xam ne roy mënula ñàkk waaye royit bi ci ëpp solo mooy nga gis nit ki muy jëf tam bañ a yem ci waxi kese moom nag yàlla mayoon na ko ci wàllu googu ci jëmmam la nga xam ne bu ko dee jëf ñu mën ko caa roy bu baax a baax te ku ca roy jële ca njariñ yàlla mayoon na ko itam mu néewal ay waxam lool waaye baril ay jëfam lool te loolu lu am solo la ci jikkoy jullit. ku roy ci moom incha allahu tabaraka wa taala da nga am li nga bëgg fii da nga ko am fan jëm. sëñ Sidi Muxtaar muy koo xam ne bindeef yëpp a ko ameel cant ak ngërëm ñëpp a ko war a ñaanal itam sunu boroom yokk ay leeram yàggal fi ak njabootam. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli ay leeram te taa suñ ci barkeem te li nga xam ne yéene woon na ko te ne woon ci itam suñ borom saxal ñu ca yoon wi nga xam ne xàlloon na ko itam suñ borom saxal ci njaboot gépp te ñu ngi ci rafet njort di ci dalum xel bu baax a baax. man deselu ma ko dara daal lu di ko ñaanal tey ñaan lépp loo xam ne lii lu mu fi bàyyi la sama borom def ci barke. Cheikh Sidi Mokhtar al xalifatul aam li taifatul muridiya ni yàlla yokk ay leeram. di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu yokk ay leeram jotale ko ngërëmul suñu borom ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngërëmul borom Touba ngërëmul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waajur mu tedd. kon nag li ñuy ñaan yàlla
ci barkeb Serigne Touba yàlla fab loxoom teg ko ci ak njabootam te rafet nañ ci njort ndax yàlla du sànq jëf ju rafet. njabootam gi mu bàyyi itam ñun sëñ Moustapha ak ñii mu jaboote ñoo ngi ñaan ci dara gi sëñ Touba mii suñu borom sàmm leen aar leen suturaal leen seytaane ba ñu dox seen diggante. ñaanal doomam ji nga xamante ni bii ba moom moo fi nekk di Serigne Moustapha suñ borom wéral ko kàttanal ko ba li nga xam ne waajuram nesaroon na ko lépp suñ borom àggale ko ci kàttan ak wér te defal ko barke ak lépp loo xamante ni bii bàyyi na ko fi. Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la fi wutal sa borom kàttanal ko te wéral ay cëram mu àggale naa li Cheikh Mokhtar def naa li boppam ak njaboot gii ma ko àndal ñi ko sëñ bi takke woon mu di saay rek ñu doxee ko noonu mu yooyee rek ànd nekk ci ginnaaw Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom la fi Serigne Touba teg te mat ko sëkk yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko fii te may ko yéeneem may ñun ñëpp suñu yéene barke borom Touba. huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات